Mais man di yak sama liguey di dem sa machine lo ni may def yene ko ra fexé def ñepp ñu bolo ben affaire ni mëna ñew mais fek affaire yi ñi mi fi am Sénégal du am dara
bayleen yooyu noonu tey duma xëy duma am lii nii nii loolu booba may gi moom suñu borom la man vraiment man duma xëy du baax baaba may dugg ne lii jóor bi kenn xëy du baax xam nga ni baax suñu waxantee dëgg tamit man équipe bi amu si yaakaar quoi xam nga tey di yàq sama liggéey mooy loolu dégg li may wax équipe bi amu si yaakaar yow bi ñëpp mel ne yow Sénégal du dem fenn gars yi nekk ci biir terrain di ko ñàkkante ñu loolu war di ko ñàkkante mettre sa lal yow dama xëy bu ñu waxee nga ñëw laaj information loolu dafa yombul. dañu laa gisoo yeneen réew yi. waaye waaye liggéey wax dëgg la de mooy li ngay wax lépp dëgg la. mais lan nga ko mën tere def. mooy liggéey bi. mais ma nga am liggéey bi fii ñëpp dañuy jóg fii kenn dootu fi di nelaw. dañu jóg après yaa ngi gëm ma information yi mooy loolu su ma demee beneen yëpp lan mooy jar ma yàq sama temps. dégg nga yow da nga ko war a seetaan loolu nit ñëpp. yaa jóg ma information. fii sa téléphone rek nga war a jox information. léegi dalul man maa ngi jaar gaale taal te boy da nga far dëgg de. ok su ko defee. xam nga boy sàcc nga yow. xawal xawal si kan de. awal dara yow ak fi ma jaar. dimbali ma nga am na lan la. man ngaa def li nga def pare na ma lan la. boy lan laa def su ma ko laaj xam nga li nga def. boy yow num demee. boy lan laa def yow yëpp yow. seen pour mooy xanaa war nga ma kaa russe sàcc. boy sàcc man yow sàcc boy. waaye sàcc li nga boy xoolal man soxlawuma sa dërëm yaa ngi dégg man liggéey laa gëm boy man sa mooyo doo ma ko dër ngaa may sàcc. bi nga ñëwee suñu kër di leem leemali bët laa xamoon ni ko am nga loo bëgg. boy man ngay gis sàcc. sàcc nga. non maa ngi suloo sax nga naan ma noo boy. dimbali ma waaw. boy man def. man sama bopp laa gëm boy amul doyuma dara yi di jàmm boy. soo gëmoo sa bopp benn mooyee 6000F di nga ko sàcc. non boy dafa mel da ngaa am loo jël. jëluma tous. waaw ma da ngaa am loo jël. loolu maa dimbali nii rek ngeen di def. koo ci yaakaar ni moo. boy yow man ngay gis sàcc yow. boy xam nga naan ma yow sàcc nga naan ma. wax yow lan la. def ci sa doole sàcc nga. non dara. li ngeen mel ngeen war a bàyyi. boy man ngay gis sàcc. boy dimbali ma li ngay wax yow. waaye munoo maa dimbali ngay rasatati nii rek. boy non non waay boy non non waay boy non non boy. doo ne di am boy bépp taal li fekk boy. loolu lii tax boy ñu sàcc boy lii. boy soxla ma sa dërëm boy ma sama mboq laa jël. ma may jiñ ay sàcc. non tey ma sa loxo di waay. gaynde sàcc. boy.